xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës. Adama Gaye nekk itam journaliste boo xam ne bu ñu ràññee la lool ci réew mi di réewum Sénégal, waaye itam nekk journaliste boo xam ne bu ñu xam la ci àdduna bi, rawatina fi nga xam ne nag moom moo di Afrique. jamono ji nag moom mooy daal di xamle ne dana daal di génn ci espace politique bu Sénégal. la ko waral nag du leen lu dul daf ko def ngir li nga xam ne nag moom moo di doomam ji nga xam ne daf ko daal di bëgg lool, waaye itam fàttali leen ne jamono ji nag amoon na fekk problème li nga xam ne nag moom moo di yoon waraloon nag ñu jàppoon ko def ko li nga xam ne nag moom moo di enquête ba noppi daal di koy def li nga xam ne moom moo di garde à vue. ginnaaw bi nag la ñu ko daal di libéré mu daal di dem ci ak njabootam, waaye itam moom jamono ji ma ngay xam ne dina génn ci espace politique bu Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne nag jàpp nañu ko def ko li nga xam ne nag moom moo di garde à vue. kon nag mën nañoo jàpp ne kii nga xam ne moom moo di Adama Gaye dootul waxati loo xam ne nag luy jëm la ci gouvernement bi nga xam ne moo fi daal di nekk. waaye itam fàttali leen jëmm ji nga xam ne moom moo di Adama Gaye nekk na nit koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci réewum Sénégal, waaye itam nekk journaliste boo xam ne bu ñu xam la lool ci kembaaroko Afrique. waaye itam fàttali leen ne ba tey amoon na fekk problème nguurug ko Abdoulaye Wade, waaye itam amaat fekk problème nguurug kii nga xam ne moom moo di Macky Sall di ancien président bi nga xam ne moo fi nekkoon, waaye waraloon nag ñu jàppoon ko tëj ko ci li nga xam ne moom moo di prison bi. ginnaaw loolu nag ba ñu ko génnee ci la daal di exilé génn li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal. ginnaaw loolu la tamit bi nga xamee ne 24 mars kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na leng yi ci kii nga xam ne nag moom moo di Macky Sall, moom Adama Gaye daal di annoncé ak dellu seem ci réew mi di réewum Sénégal. kon nag jamono ji jafe-jafe la dundaat ak gouvernement bi nga xam ne moo fi daal di nekk ba mu waral ne nag ne dana daal di génn ci espace public bu